fala ne sergent Fulbert Sambou itamit nekk ca direction des renseignements militaires ñoom ñaar booba léegi kenn mënagu leen a teg gët moom la Walf Quotidien xëyee ba tax na procureur ubbi na ceeb enquête gu yaatu yéene kaabi di Le Soleil xëy di ñu ko dégtal ne ñaari agent yu renseignement yooyu le kenn mënagu leen a seen ana fu ñu féete réer la gu jaaxal ñëpp ba tax na parquet beeg service ya mu àndal ubbi nañ ci enquête bu yaatu ngir mun a gis ana fan la gendarme bii di Didier Badji féete ak sergent Fulbert Sambou yéene kaabi di ñu fàttali ne samedi fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre gi ñu ne la ñu réer ba léegi kenn mënagu leen a gis mu ngi ci yéene kaabi di Le Soleil yéene kaabi di Tribune feeñal ne googule gendarme ak agent de renseignement militaire te ñu réer Dakar gi génn guñ ci ndax jot nañ leen a seen ci géolocalisation goo xamante ne wone na leen ca falaise yane ca Cap Manuel fañ leen mujjee seen fan yi ñu weesu yéene kaabi di Tribune terewul itamit enquête baa ngi wéy yéene kaabi di Le Quotidien di ñu dégtal ñaari militaire yoo xamante ne kenn mënagu leen a gis enquête baak la mu jot a feeñal bokk na ci ñoom ñaar ñoom ñoo réer ci seen coobare bopp yéene kaabi ne yooyu le ñaari agent daanaka dañ leen a boole ci mbirum Pape Alé Niang la ca jot a seen ne ci dossier takk der yi yéene kaabi ne am na ci ab gendarme goo xamante ne teg nañ ko loxo ba noppi njortu ne xëy na loxoom laale na ci coowal dossier Pape Alé Niang yéene kaabi di journal Le Réveil xam le ne ñaari renseignements généraux yooyu le te ñu réer seen bokk ba léegi kenn mënagu leen a gis adjudant chef Didier Badji ak sergent Fulbert Sambou yéene kaabi ne ndax dañ leen a fàtt wala boog dañ leen a teg loxo yóbbu mooy li jaaxal ñëpp te kenn mënagu leen a teg gët yéene kaabi di Alerte Quotidienne seen dàll yi fekk nañ leen ñu tegee ca falaise yane ca Cap Manuel ana fu ñu jaar ba summi foofee seen dàll ba léegi kenn gisagul kasol dàll yooyu le mu ngi ci yéene kaabi di Alerte Quotidien yéene kaabi di la enquête xëy du ñu dégtal Yewwi Askan Wi ak tolluwaay réew mi wax nañ ci coowal troisième mandat ma ñu ne waru fee am Ousmane Sonko wax na ci bokk na ci tegum loxo lim bu takku ci ay sénégalais ne bari na ci nguurug Macky Sall gile ñu bari caabi féete leen ginnaaw boo leen di lim file ngoon munta jeex daanaka loo ca xayma rek am na lu ca des tolluwaayu njëgu dundu gi la ñu ne moom lañ ci wàññi waxi kese la amul lenn loo xamante ne dina feeñ ci poosu sénégalais yi waaye Yewwi Askan Wi noo ñu waxee Khalifa Sall fàttali ne njiitu réew Macky Sall doon na koo xamante ne boo ko jëfee wala boog boo ko jëfalee lu rafet mu fay la safaan ni Pape Alé Niang jëflanteeg njiitu réew Macky Sall ak fi ko njiitu réew Macky Sall yóbbu tey ca Ndungu Siin doon lu jaaxal lool kii di Khalifa Babacar Sall Ousmane Sonko wax ne coowal ñeent fukki milliards ak juróom jëm ci njëndum gànnaay goo xamante ne xeex lañ ci jublu faw ñu gëstu ko enquête parlementaire moom la sas assemblée nationale ngir ñu mun ko ca amal ki nga xamante mooy Cheikh Tidiane Youm bu PUR xam le ne njiitu réew Macky Sall bu mu xalaat mukk def troisième mandat ndax yoon moo ko mayul yéene kaabi di le mandat xëy dalal docteur Boubacar Sy di responsable APR ca Latmingué mi déggal ne njiitu réew Macky Sall mu ngi ci mandaam bu njëkk bu juróomi at goo xamante ne itamit yoon may na ko mu daganaat baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024 ngir amaat troisième mandat bokk na ci itamit ne béy nañu waar wu yaatu ca diwaanu Saloum moom docteur Boubacar Sy doon responsable ca APR ca Latmingué jéego yi Benno Bokk Yaakaar def ca Kaolack loxoom génnu ca ngir itamit jëmmalaat mouvance présidentielle bi foofee ca Latmingué jàpp Kaolack mu ngi ci le mandat yéen kaabi di l'Observateur ne seet nañ ko yàggut ca Doha moom Karim Wade mi fësalaat boppam gannaaw match bi doxoon ci diggante Sénégal ak Pays-Bas yéen kaabi ne Karim lum ci jublu communication gu jàll la ñi nga xamante ne ay analyste politique joxe nañ ci seen xalaat doomu Abdoulaye Wade ak matuwaayam ca jël ngir feeñal boppam gannaaw bu mu fiy jógee Ndakaaru jafe woon na lool nit mun koo tëggat waaye nag ci jamono ji lam ca jublu mooy jëmmalaat boppam fexe ba natt sénégalais ndax mu ngi ci xol yem déet moom Karim Wade yéen cabinet ak na ca Doha yéen cabinet critique moo ñu ko yeggee yéen cabinet di Walf Quotidien xëy dalal Abdou Karim Fofana jawr ngi ñu denk wàllub njënd ak njaay wax na ci njëg yi daanaka matuwaayam ca jël waaye nag yekk na lu mel ne xeme ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko moom la comprendre tul ci jamono ji ndax Sonko day wut buntu goo xamante ne dina mun a génne ci coowal Adji Sarr digganteem ak Adji Sarr ak coowal Sweet Beauté bu ñu sukkandikoo ci Abdou Karim Fofana ay kàddoom ci yéen kaabi di Walf Quotidien yéen kaabi di Source A moom xëy dikkaat ak ñun ci wàllu njëg yi ña nga xamante ne ay jaaykat lañu te nanguñu jëfee wàññeeku ga am ci njëg yi ñooñee ñu ngi leen di teg loxo rawatina teg loxo seen marchandise yéen kaabi di Source A moo
daañu ko dégtal yéen kaabi di Libération ne bu deful ndànk chantier gamu am ca Mbodiène di Akon City nguur gi mun na ko teg loxo ndax lam ca waxoon ci googule projet amul lenn lu fa sotteegum benn xeer tegeegu fa projet googee nga xamante ne Alioune Badara Thiam ñu gën ko xam ci Akon moo ko fa nasoon yéen cabinet arnaque la njuuj njaaj la goo xamante ne toll na ci juróom-benn milliards dollars yéen cabinet ba léegi kenn gisagul City Akon kenn gisagul itamit xeer gu fa tege ba tax na SAPCO jox nañu mise en demeure kii di Alioune Badara Thiam ngir mu lett leen wala boog mu firi leen xool lam cay jublu ngir war ko mun a def foofee ca Mbodiène mu ñeel Akon City dañ ci dikkat incha allah na mu